Bonjour, bonsoir, bref, salam alaikum à toutes et à tous. Comme d'habitude, c'est Zé Mahfouz Amidou qui le roi pour une nouvelle caméra cachée. Plus. Nous sommes tous les Tabaski et Djogna. Donc, il faut que nous actualité de Mme Tabaski. Nous sommes les Sénégalais, nous sommes tous les Bobby. Nous sommes tous les Sénégalais. Soblé, Kani, pomme de terre, poivre, Lakas, Nokas, yep. Les gars, c'est simple. Nous avons le téléphone Amidou. Composé ben numéro kuñ jot rek ñoo la dañ lay may xar da c'est vrai dañ lay may xar te numéro dañ koy tanni au hasard rek mën na nek yow mi di sétan sax on sait jamais wa mën na nek sa boutique mën na nek comme ni ngi ko waxon kéro nek sa yaay mën na nek sa papa comme jamais quoi légui rek amelu jël sa téléphone ay ko ci numéro bu ñu neex 77 210 40 Naka wattay tabaski bi yaangi kawam di daw wa ci kaw lol nonu dafa am ben way bu baakha baaxu ben way defal yalla bu wo xamanteni da doon jël ay xar diko maye legi ñu tan juromi personne pour may len legi ci tan bi le genre loterie lay doon dañuy tok ñu jël numéro au hasard ni rek numéro buñ jékol kuñ dajel bo amé chance nga ñew jël ci saxar légi ci juromi personne yoy yow ya nek juromel biñ tan han waaw yalla mën na lu ne yalla mën na lu nek mi ñi nonu parce que tay bi nga yew ko la waxon tay ji di ngi ci dal ni ni ndo ko gëm mais yalla mën na lu ne wa inshallah lepp dina mat légi comme yow am nga chance ñu tan la dañu bëggoon bu féké mën nga déplacer wu ñeu fekk ñu fuñu nekk parce que waji mom borom baax la ñu ngi ni almadi allo ku baax ça va bien ma tata yalla rek wa man may doomu ki di may xar yi ki doon wax ni légui mom moy jappalé sama papa waaw légui yow fan nga nekk ni may côté Wakam wa ça tombe bien parce que ñu ngi almadi côté Cheikh Katia bo ñe ba Cheikh Katia rek dinañ yabal ben ndaw mu jël ci la dinañ yabal ben ndaw mu jël ci la deng wa bi moy bu baax bo ñe nga wote ci numéro bi deng wa alhamdulillah bu lu wax ken dara bu lu and ak ken ñewal rek yël sa xar bu après bu ñu sax dañ la ko may neen na dañ ko jënd ñewal jël sa xar ci sutura inshallah deng ha ok at ni lay xaar deng bu gaawé neex deng parce que pa bi dafa wara voyager ci kanam waaw baay ni rek ma yexi waaw ok ñu départ légui sama gaay ne ko gisé han waji won nañ ko néna mu ngi ñew ñi dañ koy xaar roi kay toga dan na jëlé dama toga légui roi légui waji bu ñew yow ya koy jëlé andi ko fekk tombé mu rang ki ra max yeneu la pok daf ñu xamé ñaan yi buñu rawé ñi jël xar nga bo ki la ci ñi jël xar nga bo wa yeen da ngeen di ramel ku jël xar rek légui waji bu ñëw fekk leen dina waxtaan ak yi xamna yeen tam di ngay waxlo il faut fa ngeen waxlo ko ba nga xamantene waji
day wax quoi am espoir comprends nga légui après bon ñu magasin yi la ci auto bi filmé parce que dañuy bañ ñu xamé ñu xam ay yaa dañ ko expliquer adresse bi hein waaw dina wota wal légui waay ma la je suis là bang bang keng keng rang rang bëssé bëssé hein xala waaju waaju wota na donc allô allô waaw walé ñu ngi lay bolé ben ndaw légui mu jël ci la inshallah on la pour mu sol mom la nga sol la nga sol la nga sol nga né t-shirt bu rouge ak mbaxana bu noir mbaxana bu noir waaw ok ñu ngi lay jéss ko légui roi dama jéss ko secrétaire fi rek la dama jéss ko ñu jugg ci auto amiru bi comme ça ñu filmé dég ñi nga xëj bi nan bo gal boy am ubi ñu do boy rayo mío alaykum salam ya fil fi wa saay moma jidou de ma tew ci mom amna ko yeng ci kaw wa genn nañ dem nañ waaw mom xolo xolo ko da kenn désolé en 1 minute wa amu ben ak problème kon nek ma santé yalla rek waaw waxam la jogé ni kon nekati li amna fi kon ah ñu dañu téy gis appel sun téléphone ba ay na la lo fek man ma dañ mëna tégal añ ni sax mo surna dama mujjé daw mo sama jabar ma ay dem ben julli xat waxam mo jogé man xomba la jogé man gëdja way ala gar liberté bi wa yalla baxna nekati tamit nekati Macky Sall sax day may abla xat non ñi may sénégal Macky Sall day may xat abla tam jël xat dika may ay sonko waaw say la waaw Macky Sall day jël xat dika may abla wad abla jël xat may ko sonko sonko jël xat may ñoo ñam ñam ñoo may lan de ñoo may sen dir waaw tamit elabi day jël xat may ko sadjaman jël xat may ko kenen la démé tamit sénégal tamit non ba bi mom borom barka ki limi def lu jaxé la waaw jaxé la kay borom bax la bo ay nit ñeo jëla seen numéro au hasard ni len wo len dima lay xam man bu ma woy dañ ma nga gaj ñewal dañ lay may xar gëmeewu mako sax billahi gëmeewu mako ni gëmeewu mako de mais sama ko jodé ni dama koy waxale wu ma dama daw rek dugg han mako alhamdullilah dem sey katia waxale wu ma sax kon yow borom kër nga waaw man borom kër la han am nga soxna ni am na soxna ban ben banta man de awma dara bay xal mi ni dama ko na tek ci marché bi de non fay tan ni ñoo ñoo non amé xam nga rek yow affaire yi yow gaay ñun li ñu mo lol le ñun mom ba tan ni nga top rek bay ah say da xarak ci la ma tegal gaay xaliss xaliss hein mu jël do mu jël man xar la jël man da bay tan man bay man ne di gaay man da day xar geej yi man essence lu mu mo dal essence teggu ci yoon bi lay wone bay tan dañ dof rek man xaar sa jël sa way bo nga deug deug man waaw yow ban sañ nga jëm comme mu tu nga yoré man geej yo la dugu de fo jëm esu mo wacce cambrien mo meuna am fo auto xom bon waaw bo ya kam tour man ma zéro affaire bay tan dañ dof man xar la jël le man falé moy bay tan dafa dof yo soxla na won ni suñu soxla lañu wax geej wala bok ki borom keur la ki da am lu ko war ya fa yor soxna ay dom bay tan dañ dof rek waaw man mi dara warul suma jëlé ñam neex jël sama xar jaay ko bu la neexé yow la rek bay tan dañ na dof rek ñu xaas ma leen gënal lepp boy tamani xaas ma leen gënal boy xola man sax bay moy takku jog parce que waji mënu ma wax ak mom bu lo xam man sa poste fess na ay sa dal na jël kan mo ci sié ñaar wa sa ay ma ko jëru def ki mo jitu def ya mais amna ben problème bu ndaw wa xat dafa bëri won quoi les pas bi mayen en presque expliquer na ro ci souf amna ñaay nit ñoo fi dess wa yañ comprendre mais ben xaar mo fi mo dess fu ben xaar mako jitu de fekk ben xaar mo dess way mako jitu man xaar la jël non xamna mais au lieu moy dem jeun j'aurais préféré comme mom lu mu wax soit ni jox kenn si yene khalis man xar la bëgguma bëgguma khalis xar la bëgguma bëgguma khalis say bëggul khalis amé ko dougu légui mom khalis nañ ko jox ah man sama amé khalis damay jël dé man xar la bëgg bëgguma khalis sama amé khalis damay jël dé bëggu dé ma nga xasi wara japp rek waaw mais wuy mo khalis ñëw dé damay jël dé waaw man xar la bëgg man dé ah mais say bu dé ben xar la ni ay ñak dé ma kam may ñaka ah bu dé ma la fi jitu di ko wa yo amo jabar yo señ bi lay may na lolou amo ci dé amo jabar mo am jabar ya ci wala jappa non bay bu dé ben xar la ni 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 sa way ma la fi jitu non bo mu ci jito nak bo mu fi jito nak man duma dégg yalla pa bi joma xaar jola sa xaar lo jowul xaar man xat bi lay jël man duma dégg lolou man señ bi waaji gëna dé na leer wa dina leer wa dina ci xam dara yoy mom bay ma la fi jitu nak da nga wara xol man jito nak man bañu ma ci dara bo mu jito nak man dañ ma wo ma ñew xar lay jël même man dañ ma wo ma ñew xar lay jël señ bi mais man xaliss la bëgg man sa xaar xaar xëcëw mako man xaliss la bëgg bu la neexé yow la rek
yow la rek yow la rek boy tan ñom téel la tan da boy tan sax ñom lu yom ñom boy tan ay dof rek lañu lool sax lool lu li nga fa boy tan ay dof lañu la la wax yow yow borom kër nga ko na boy tan ay dof lañu da mi ngi ñëwaat dé ah wa abi pousko man ma ci da xar xar ray ni dé xar dang koy wala dang koy xëc bu baax da xar lay ni dé ngay baye ci xar mu mag la dé su doy azawat wala ay ladum yoy ah kon dal na ci dé borom barké la quoi ki borom barké la kon dal na ci dé non dingi dal dingi dal dal na ci mom dingi dal wa yo xat bi mo dama jox xaaliss rek bay ko uno way yo sa bombi gonou na dé di na di mo don gara xaji mo don dal mo na gara xari légui gan waaw yow ya wolone gisset ak pa bi après comme ça mo jox la sa xaliss nga yobale waaw xaliss leg yow gan yow meuna nga jëlale en même temps li pour lan xara xaj dama may man xar lañ ma wax man de seen bi affaire duguma ci de seen bi yow ko don waxal téléphone man dañ ma wo téléphone wax mom man waxuma man affaire yi man duguma ci de seen bi waxul xat ki xal de mais xat lañ wax xat xat man xar la dégg man seen bi déggo bu affaire feni mom non seen bi non man xar la dégg man saw dañ wax nank parce que paar dafa fébar dañ wax nank est ce que amay dégg wa ma lay dégg wa biñu woyé ci téléphone diñu wax xat wala man dégguma xat man xar la dégg parce que dañu bëri ci galé bi légui motax dañ koy mail man xar la dégg man non affaire man non affaire doomu xaray man duguma ci li dé man seen bi on se comprend pas quoi xala dindi ko boom dindi boom pour lan nga yobale man xar lañ ma wax rek seigne bi kala naka katou de man xar la fi yobou man de dama gay yaay saga de non man saga bay non man xar la yobou man seigne bi mom la lay wax mais pas man duma yobou xat non yo kan mo lo wo téléphone buñ lo wo téléphone wax ñu la xat man xar lañ ma wax seigne bi man deguma xat de mais dañu xawon nuro de sewoñu la xat tamit sa way ah man xar lañ ma wax man duma ñew di yak sama lepp di ñew di jël xat man lol dum ko def man xar man bu may def xar la yibou wala jeureul di teli mo non duma teli yalla rek bay duma teli kan mo le man duma teli ku lo wo ci telephone xana wax lolou leer man xar la ma wax duma teli man xar la yibou man seigne bi deguma de xat di ñi ba pa bi wacce wa no wacce man xar la yibou de duma yibou xat man xar lañ ma wax waxuñ ma xat xar lañ ma wax j'espère que toi t'as pas compris la personne qui te parlait au téléphone hein qui acha non man duma laal li xar lay laal seigne bi xar lay laal mais grand comment ça ah xolal rek lay def kon ya ngay li xar jom ak ma dem xolal te li ki non duma te li xar da na wolon yegg quoi ki momo wolon tardé fi non duma te li li jël di la paré man duma te li buñu and pa bi lewé man duma te li xar lay te mom parce que xar la bëgg ta ini nga ini ko xar la bëgg ma ñi ma xaj ma lool man dool bu ko defal ben doomu adama yow seigne bi xar la bëgg quand yow comprendre tout bañuma ci dara la la xar la yibou man duma yibou xat xar la yibou degoma de biñu yow téléphone non man essay ni ngay wax deguma ci dara man deguma lolou yeb man xar la deg man légui nak wa légui nak yow ne may jox xar nak man duma jox xat diko yibou par force la par force la xat liñu wax par force la non par force la yeen ma jëlé ki mo degul olof bu baax olof mo leeru deg olof nak mais xat la xamna xat la wax nga deg xar non seigne bi pousseul ma xat yi bala may bu len dayam seigne bi man julit la man de buguma xal be dal ma man julit la man julit la pousseul ma xal bala may bu len dem man julit la bu ko boulé man julit la man dama jappé malala bi yonam neeku ci bakkar leer comme yow may ben affaire bo pare dama japp ba pare man non ma duma la li man dama am japp biñ la wo téléphone dama bu len dam koy boulé légui man xar lañ ma wax man xar lañ ma fi ñak la dego ni waxé non bu nekkay ñak na man xar lañ may jox man wax ñu la non wax ñu la xal de mais xat lañ wax xat man xar lañ ma wax man nak même miñ ma woy man xar la fogon mais xamna ne kon xaj la wax man xar la wax man eh oui ma quand xam mo wacc ma gis pa di ko jox la wa mu gaaw man miñ ma libéré ma sayon a jël xaj bi bay non duma jël xaj man dama am japp man julit la kanis la dem nga wo jaay julit la ki boko jaay da ngi am tabaski bu mol non man julit la li man na jël xaj daf ko xaj pour tabaski mais tabaski la da nga ray xat da ngay ray dafa aram ah man julit la ya gi seet lol la man julit la man ñun seet man seet ñu lol de man julit la non sa way ki bo gënalé man na la boy ko jël non man dum ko la 300000 la kanis la julit la man xar moma gënal lepp man a ciolu bal gënal lepp on yo xar ngay xar ni wa ma xaj la wax ya sa nopi ñoo baaxul sama nopi ñoo baaxul man xar la deg man baala xar ko kon mu ñëw ngeen rek la problème bu man mo libéré ma sey nga jël li ni nga yobu ko man li dum ko jël wa bo jëlu kon grand nga bay espace fi mo gën ma lakum salam ci lañu joxé ci xar yi wa fi la da melni oui ana nga sa karam am na fu nga xamé
pas vrai, man, ça va, mon mode de vie. Tu l'as dit, non. Ça quand même, On vous donne rendez-vous très prochainement pour une nouvelle caméra cachée. C'était Zé, c'était Marfous, c'était qui c'était le roi. Hamidou. C'était Hamidou qui est parti. On vous donne rendez-vous. Bon, bang bang, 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 60 000 francs. Man, wow. Wow. Donc, wow. Wow. Donc, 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 040-32-16 Dingam khar dingam kilian yoy livre ci tabaski denga jaje pom dinañ la may ah pom gamu wacc.